Première chose la laa leen di njëkk a wan samay preuve de retrait. Salut les amis, est-ce que yéen a ngi ci jàmm? Man maa ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah. Bu fekkee c'est la première fois ngeen di seetaan suñu vidéo fii ci Wolof Tuto ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu, activer cloche notification yi, partager vidéo yi ak seeni xarit au maximum s'il vous plaît. Seetaan leen yeneen vidéo yi pour ngeen comprendre concept yi ñuy def. Tey nag concept bu ñuy def je pense que moo gën a intéressé nit ñi souvent parce que mooy ëpp vue. C'est comment gagner de l'argent en ligne. Donc ñi seetaan vidéo bi yëpp déjà boo suivre étape par étape comme ni ma koy defee di nga mën a comprendre nan ngay gagner say premiers dollars wala euros en ligne. C'est très facile. En plus moyen bi dina nécessiter deux choses mooy téléphone rek ngay soxla soit sa ordinateur soit sa téléphone boo ci am baax na mais na doon téléphone wala ordinateur. D'accord loolu bu ñu ci paree moyen bii di gagner en ligne du soxla ngay def yenn effort yu metti donc mën nga sans effort bu la neexee mën nga gagner de l'argent en ligne sans rien faire du tout juste en mettant des applications en marche et sans aucun risque aussi. Possible de retirer avec PayPal ou bien par mode Bitcoin ñaar yooyu nga mën a utiliser pour retirer donc ak par carte Visa mais man souvent je pense que ak carte Visa laa utiliser parce que c'est frais 0 francs carte bi ma koy utiliser ci ay site pour jënd et tout ou bien des fois ma koy may abonné yi ñu nekk ci groupe WhatsApp bi donc pour boo bëggee rek rejoindre groupe WhatsApp bi wala groupe Telegram bi nag mën nga bind mais groupe WhatsApp bi mu kenn mënul bind demal directement ci description bi nga cliquer ci lien yi yëpp def naa ko ci description bi donc on y va directement vers le but wan leen nan la ñuy gagner xaalis ak benn application boo xam ne c'est très facile soit da ngay def ay sondage di gën a gagner xaalis soit nga bàyyi application bi en marche muy utiliser sa internet ngay gagner xaalis. Bu fekkee données mobile ngay installer nag ngay utiliser nag je vous conseille ngeen def benn limite sinon seen données mobile dina gaaw a jeex donc voilà on y va. Ok les gars léegi nag bu ñu ñëwee nii ci iPad bi première chose la laa leen di njëkk a wan samay preuve de retrait donc avant ma leen di wax ni da ngeen di gagner xaalis ceci ça donc il faut ma wan leen preuve de retrait yi ba pare donc su ma demee samay statistiques gis ngeen commission yu ma am nekk na $12 ok. $12 su ma demee ci my withdrawal mooy samay retrait yu ma def donc def naa ay retrait instant bi premier retrait bi maa ngi ko def le 5/19/2022 $11 mu defaat encore retrait par bitcoin laa ko defee woon bu ngeen xoolee nii gis ngeen retrait bitcoin laa ko defee donc bu ngeen xoolee deuxième retrait bi par visa mooy carte troisième bi par visa solde de retrait yi ñu ngi nii affiché wu bi $11 bi $11 bi $6 bi $5 bi yàggul retrait bi maa ngi ko def le 8e mois le 21/2023 parce que en anglais la donc affichage du date ok léegi nag defaat naa aussi yeneen retrait par yi ma gagné yoo xam ne en mode référal mooy comme ça ñi ma parrainé mooy yéen ñi inscrire ak sama lien donc voilà. léegi nag pour commencer gagner ak xaalis ak ci application bi nan nga war a def directement cliquer lien bi ma lay jox ci description bi lien bi boo ci cliquer automatiquement dama leen di wan nan lay def léegi directement naa leen wan lien bi boo ci cliquer nan lay def par exemple man lien bi dama koy def sous forme de code QR wan leen lien bi nan lay def xaar leen ma dugg ko ci téléphone bi ci téléphone Android bi laa koy dugg wan leen ko directement code QR. ok léegi ma wan ko kii bi directement ok bu ma bësee ci lien bi automatiquement léegi da koy dem télécharger soit nga nekk ci iPhone wala ci Android da la war a bindal code de parrainage entrée avec succès léegi nag lii mën nga def ignorer boo defee noonu après nga bës commencer à gagner de l'argent léegi fii bindal na la sa connecté. Vous n'avez pas de compte s'inscrire directement mën nga continuer ak sa iCloud wala sa Google donc boo defee s'inscrire fii dina la wax lan nga war a dugal sa email sa adresse email sa mot de passe nga confirmer mot de passe bi après coupon bi nga bàyyi ko noonu parce que amoo coupon bu fekkee am nga coupon nga def ko soit nga connecté wu aussi ak sa Google boo inscrire mën nga inscrire Google directement fii nag sa adresse email ngay dugal par exemple man dugal sama adresse email normal
juste pour vous montrer. Léegi nag boo dugalee sa adresse email ba pare, excusez-moi, après nga dugal sa mot de passe, confirmer sa mot de passe, code de parrainage bi nga dugal ko. Boo inscrire ba pare automatiquement application bi day ñëw nii lay affiché woo, commencé di la jox ay guide. Léegi nag première chose yu ngay def fii ay enquête lañ lay wax ngay def ak yooyu. Donc puisque téléphone bi c'est un peu pas clair, donc je vais essayer de vous montrer ça sur l'iPad en me connectant avec mon compte Google. Léegi damay connecté wu ak sama compte Google boo xam ne moom laa utiliser application bi. Par exemple compte bi am na application, donc directement da lay laaj continuer ak sa géolocalisation, nga def continuer, autoriser ko. Après nag gis ngeen bii nii déjà mën ngaa ko def pour gagner 0, nangam sangam dollar. Ok, léegi damay def nii, def enquête bii nii gagner 0, et quelques dollars. Léegi dafa may laaj vous êtes homme ou femme, ma def sama date de naissance fii. Donc il faut que ma def date de naissance bu normal. Ok, 2000, d'accord, mais mois bi def ma jour du mois. Ok, non, je pense que juum na 23. Ok, noonu la. Donc code postal nga def sa code postal. Ok, sa code postal ngay def. Après fii nga choisir sa région. Donc après ma choisir sama région, choisir ban ville laa nekk. D'accord, après ma confirmer. Léegi nga bës terminer. Gis ngeen automatiquement xaalis bi crédit nañ ko sama compte. Boo xoolee fii gis nga yokku na, def na et quelque. Après fii mën nga gagner aussi xaalis ci ay quête, puisque fii nii dañ lay jox ay récompenses yoo xam ne mën nga ko jëndee. Points yi nii, points de récompense yi mën nga ko jëndee ay, par exemple soit nga dem ci loterie, partie loterie bi dañuy def ay par exemple $200 yoo xam ne 10 points nga koy jëndee. Léegi nag boo ko jëndee 10 points yi di nga am chance su gagner $200 yi. J'espère que vous avez compris. Partie point moom mooy wane sa points yi nga gagné. Partie unclaim moom mooy wane points yoo xam ne réclamo goo ko. Léegi gagner plus bi fii mën nga ñëw ci sa lien de parrainage nga partager ko ak say xarit, ñoom ñu inscrire comme ça yow nga mën a gën a gagner xaalis. Puisque man noonu laay def ak yéen, dama leen di partager pour gën a mën a gagner plus de revenus. Voilà. Léegi nag application bi ni nga koy bàyyi muy marché pour ngay gën a gagner xaalis. Donc application bi doo def dara. Léegi bu fekkee dem nga ba gagner xaalis bu bari, léegi nag da ngay dem demander un versement. Boo ko defee automatiquement da lay indil ay mode de paiement yu disponible par Bitcoin wala par PayPal wala par carte Visa. Bu la neexee mu jox la carte Visa virtuelle boo xam ne moom ngay utiliser. C'est très très facile. Léegi nag naa leen wan nan ngeen di def ba nga xam ne du yóbbu seen connexion données mobile, maanaam seen forfait yi ngeen di jënd passe internet yi. Da ngeen di ñëw bés utiliser uniquement en wifi. Après ngeen ñëw activer partage internet bi pour commencer gagner xaalis, parce que boo ko activer wul du gagner xaalis. Donc voilà, nga def autoriser. Li boo ko activé wul doo gagné xaalis, boo activé wul partage internet doo gagné xaalis en ligne juste comme ça. Application bi nii rek saa nga def tâche da ngay gagné xaalis tous les jours saa nga def tâche, mais du bëri ay 0, et quelques dollars. Ça dépend si sa connexion internet ak yooyu. Léegi nag naa leen jox benn secret boo xam ne boo ko defee mën nga gagné xaalis bu bëri ba $100. Mooy même compte bi nga créé nii moom ngay jël connecté ko ci ay appareils yu bari, connecté ko sa téléphone yaay, sa téléphone mag, sa téléphone jabar, yaa xam sa téléphone rak bu la neex, moo tax ngay gën a gagner revenu yu bari. Donc boo plus que nga koy connecté ci ay compte yu bari, plus que ngay utiliser benn compte di ko connecté ci appareils yu bari, plus que ngay gën a gagner xaalis. Donc voilà, noonu lay doxee. Même compte bii nii def naa fi ay retrait, mais xaw ma ndax mën naa ko afficher fii. Gis ngeen vous gagnez de l'argent maintenant. Tant que deful fii rek, tant que bindul lii vous gagnez de l'argent maintenant rek, commencé goo gagner xaalis ak sa internet. Juste nii nga koy bàyyi, mën nga génn def lu la neex, continuer di seetaan ay vidéo YouTube wala connecté wu tout ce que tu veux, mais na application bi di dox. Mais bu nekkee nag ci iPhone, malheureusement je sais pas est-ce que dina dox ci arrière plan bi, mais Android moo gën toujours pour gagner de l'argent avec votre téléphone Android. C'est toujours moo gën fuuf, parce que iPhone dafa bëri ay restreintes. Moo tax man déjà j'ai changé de téléphone, j'utilise un
Samsung. Voilà les amis, j'espère que vous avez bien compris la vidéo. S'il vous plaît, partagez leen ko. En plus bu ngeen amee ay questions, c'est direct dans les commentaires. On se retrouve à la prochaine. Ciao.